yéete mooy seen émission bi waxtaanee xam-xamu mbay di ci ànd ak waa Astol nga xam ne mooy sunu sponsor leader di indi engrais yu baax yi ci réew mi ànd ci tamit ak waa Agrosite ñi nga xam ni ñoo mën ci semence fii ci Afrique sowu jant kon nag ñu déglu Pape Alioune Fall seen expert. salaamaaleykum ñu ngi leen di ziar donc tey beneen spéculation la ñuy waxtaanee muy le concombre bu ci mel ni le Midas RZ donc daanaka ñu bëri xam nañ ko. Concombre mën nañ ko def en semi direct comme aussi mën nga ko def en pépinière donc pépinière bi dalay garantir ay plants de très bonne qualité nga xamante ne boo ko jëmbatee lu mat ñetti fan su ko defee rek day commencé jàpp dem donc semi direct bi aussi mën nañ ko def donc da ngay fexe ba toutes les conditions nécessaires pour nga am germination bu baax réunir comme ça nga mën ko def nga mën am germination bu baax. Donc pépinière bi dalay assurer germination bu baax je peux dire même à 100% après nga am ay plants yoo xam te ne soo ko jëmbatee day dem sans problème donc pour repiquage bi mën nga ko repiquer en plein champ wala nga def ko sous serre nga accompagner ko ak tutorage ñaar yëpp dañ koy def mais bu su nekk am na ay limites ak avantages donc soo xoolee concombre du ñuy def en plein champ yenn pratiques culturales yi doo ko mën a def. lu ci mel ni ébourgeonnage bi wala taille bi wala effeuillage mën nañ ko def mais dafay am ay limites contrairement soo ko defee sous serre donc da ngay am benn développement en hauteur du coup bourgeons yëpp daa leen mën a dindi sans problème en même temps aussi après la maturation des premières fleurs daa mën a effeuiller les feuilles sénescentes loolu mooy avantage yu production sous serre en même temps aussi production continue lay nekk. loolu mooy différence am ak plein champ parce que plein champ cycle bi dafay gàtt donc comparé ak culture sous serre donc cycle bi dafay raccourcir parce que boobaa fekkee bourgeons yi dañuy continuer dañuy nekk ay gourmands donc dañuy consommer énergie bu bëri loolu mooy raccourcir cycle bi en même temps aussi suñu nee cycle bi day fay wàññeeku ça veut dire que li ngay récolter aussi dafay wàññeeku donc différence boobu mën nañ ko def si culture en plein champ. Culture sous serre am na ñu koy def aussi culture hors sol soit si pot wala si substrat ñu def si saako wala yooyu yëpp ça se fait donc benn détail bu important bu ñu war a souligner pour ñuy repiquer donc boo repiquer ba pare le plant il n'a pas besoin de beaucoup d'eau lu tax parce que soo indee ndox mu bëri reen yi dañuy def si mode bi donc il faut ñoom ñu fendi pour ñu mën a fudd pour mën a jàpp. loolu boobaa soo repiquer ba pare tuuti ndox rek nga leen di jox comme ça ñu mën a fudd ñu mën a firi pour mën a jàpp pour jàpp bi gën a mën a teel mais fekkee da nga koy jox ndox mu bëre ñoom dañuy des ci mode bi donc du coup jàpp bi du gaaw il faut mode bi fendi comme ça ñoom ñu mën a fudd pour mën a jàpp bu baax donc loolu détail bu am importance la bu ñu war a souligner pour ñuy def pépinière après de repiquer en même temps pour irrigation bi aussi c'est comme ça donc les besoins en eau dafay évoluer en fonction du temps looy gën a dem besoin bi di yéeg et loolu c'est valable pour toutes les spéculations donc irrigation bi li ko tënk mooy casser le coefficient cultural ak l'évapotranspiration mooy ETP donc pour concombre étape bu nekk wala stade bu nekk dina am casser bu muy correspondre casser boobu noonu ngay multiplier ak évapotranspiration bi ngay am journalière loolu moo lay jox les besoins en eau bi nga war a apporter ci plante donc concernant la fertilisation dañuy am équilibre aussi comme yeneen spéculation yëpp dañuy am équilibre en NPK en même temps aussi pour les engrais secondaires donc pour équilibre bi N bi mën nañu am jusqu'à 175 unités donc pour le P on peut aller jusqu'à 150 unités donc pour le K on est à 200 donc lii benn exemple équilibre la en NPK bu lay permettre nga mën a am sa programme de fertilisation bi nga xamante ni da koy étaler sur tout le cycle léegi nag équilibre yi mën na différer selon les objectifs de rendement donc lii benn équilibre la bu ñuy joxe par exemple bi nga xamante ni mën nga si basé wu pour def sa plan de fertilisation nga xamante ni daa am li nga bëgg ci concombre bi donc yeneen pratique culturelle yu si mel ni l'ébourgeonnage après daañu def yeneen vidéo pour wan leen nan lañ koy defee si gàncax bi ak taille bi aussi ak effeuillage parce que ébourgeonnage ak effeuillage bokkul donc ébourgeonnage boobaa bourgeons yi ngay dindi gourmands yi mais fekkee effeuillage la boobu feuilles yi ngay dindi
comme son nom l'indique mais période bi nga koy defee moo am solo parce que effeuillage suñ koy def dafa am si ay xob yu mu concerné mooy les feuilles sénescentes mooy feuilles yi nga xamante ni dañoo commencé màgget mooy feuilles yu njëkk yi donc ñoom dañuy soxla énergie bu bëri pour survivre bokkuñu ak xob yu bees yi dañuy dund mais ñoom dañuy survivre donc pour ñu survivre dañuy laaj énergie bu bëri loolu moo tax soo leen bàyyee si xob bi soo leen bàyyee si gàncax bi lu mu am si lekk wala naan da leen siy sédd da leen ci jox pour ñoom ñu mën a survivre léegi survie boobu noonu ñuy def moo tax ñuy laaj énergie bu bëri donc soo bëggee gàncax bi développé wu normalement donc soo demee ba récolter les premiers fruits feuilles yooyu nekk foofu noonu mën nga ko wàccee mooy les premières feuilles après daan def ay vidéo pour wan leen yan ñooy les feuilles sénescentes ak bourgeons yi nga xamante ni war ngeen ko dindi fekkee plant bi mi ngi évoluer merci.